mom fenen nga koy net lejé wala du lol est ce kon nak mourid bi du far tok rek doy lo wala du wërkeur lu def ci ñun rek tok ben adet xam nga seen bi mana seen bo so demé ne commande kan wër de la soxla da ngeen wër xamal seen fa du ngeen wañi rajo bi ngeen wër rajo bi ngeen wër du ko wañi wa legi xamna ko ñu wañu wat ko bu baaxa baax wala mu sori wa baana wa wa legi ma ci misal seen bu xadir bu ma demé ci mom diko ko laaj hmm dene mo baana dal di dugg ma jog dugg ci téné ba genn jox mo man xob bi mana na nga xam ci ne am nité juk bay li ni don do lepp du ko ci kene ba jox mo tere bi mana su tim taw ba nga xane min taw mo su ko ci kanam mo ba sa bi nak mo witi la mana da mo ci ma day ci sun bi yow so na ko dama la dama soxla le de wi man nga ko ci man de xamna ko de kon so fi xol da gel la mu jaar la bu na de ba lek defal bangon wa ci mel non wa mo dal man na ma ngi yalla ko re won mom moy lol mom wa ci xamna ay dou ci gis ngeen ko xamantene woor la neene ne mom xamna ko naka non dio entriou man dañu wax lu lo xamné ñeen dañ ko yagal kan defé ba suñu yalla mom mo wax wër di wi digal nako giir bu goor ak bu jigen ñi xamné dañu aji ci mom ñi digal ci mom ñukoy jëfëndiko man mo mu dëta mukk ci him fi dunya wo mu dëta mukk ci ñeen nga ñom ñom goor ñi di digal ñukoy ko fekk ñi ngi ci ngi ci dëgg waay ya xasi day mom leen la ndax sax na ci xasi day fiñ tolu ñi nga xamantene mom la la xewé bëkk dem rek manax ci xewé wut nonu manax tay bir rek ci ay mbir la xamna né demono dox nit ñi fana mar fu fu né ñi fay sét waye nak mom bu dikon mbir nit da nga da nekk ci sa yité sa safara waxtu yi nga xamantene da nga ko fiix mana lagi ñu ko di ko xide mana nek ci waay wërde wi ak do ko akwaat bi ak leen yi mom bokku ñu señu sa war ki comme li nga wax legi moy legi nak est ce kon nit ki su jeppulo ci serigneum serigne bi joxuko wërde mom lajul wërde mom legi te serigne bi neena ku bokku ci tarixa bi de ko jeufandiko mom legi luñ ko meuna jappé mok serigne bi ko warona joxtu joxuko wala talib bi ko warona laaj te lajuko ñom ñaar luñ leen meuna jappé xam nga lagi xam nga yow man nga jeppulu te do jeppu wi manam da da am ñeppal bo xamné ñeppal la bo xamné da nga bëgg bokku ci mbolam mi rek la amna go xamanteni da nga bëgg am connection bëgg manam bëgg doonu te sawu manam da def tay yow mbolam mu am nañ ci nga dik bindu ne man day ci la bok ak ko xamanteni da yi nek ci biir mbolam ci liggey ba am fa autour ko bëgg am autorité biir mbolam man day am fu mu ya bokku na ci rajé te tere xam bo gis ngir dundu ci am ci xam ci dara am ci bajin da ngay jëf nit ko wëtu wax dal mom do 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 mo fay xam fay yépp la ma ci do rek mana li ñu wax mu rek yimu te ak ak yeneen yi moy ran nga jëf ndiko te yow yuddu xadir yuddu tiyaro yuddu satini yuddu makus yépp nga ko ak yëndiko pa mo da te nak bu rete tiyar la wala xadir sa so jëlé wër do mu
mané ci gën nante ci lola man mi ci tolo mané jox moy du sa xel yow mané ci mako ko jox moy sey du rahman néna sey ko dus moko ko jox mané man ci nako jox ci tindi ko jox kon Seigne Moustapha lima bëgg laaj ci moy talibé bi bokku ci tariixa bi amul wërd te Seigne bi waron ko ko jox te joxuko ko est ce que Seigne bi nañ ma bal mais est ce que Seigne bi do am ay daan momitim man xam nga tay man na légui da am Seigne bo xamné Cheikhou Tarbiya la ko xamantene ku bëgg dox doxonu tasawuf da ngay dem ci mom ci misal ngo adi man sambay demé ci simulé ben djok lay ko ci lay ko taxus mune ko demal mune ko demal ci sunna ci madina la lay ci lay ko bon mo dem ci sunna ci madina la commandé demal ci demal ci simulé djok mune mo ci yow sunna ci madina joxu ndigal mu dem ci simulé djok mu jox ko waye ko e sima ko madina mom Cheikhou Tarbiya la sa baye dafa demone ngir tarbiya wu manam da dem ngir am correction bu ko xam da nga dibbu rek nopi ja manam dibbu yal don nga am murid bu ne murid ci ngay makke wala njay wala job waye bu ko xam da nga ñew ngir bëgg xam dara manam wëddi bi kiko jëfëndiko moy ko xam da nga bëgg am ko wala correction isna sima la ñu mu bind mana waxe tay misal tay wër du xatim bobu xamantene mo ci gën nagat mu nekk ko xamantene da ngay so katam li man nga ko defandiko ba sa ruhani deugur mana wër du xatim day tax sa ruhani sa ru deugur xam nga lool mom ku jox dox bi la mana tay nitki man na djeggul ba dem ba sax te du djew bëdd bi xam nga neew na la suñu bi neena li war li wiral ak djeggul bokku na sax mana legi djewut bi mana li nga xamantene so koy def ba djulu fi sa ngeebal dana la wir ne deug la ndax yow soy djefini ko da nga mujj xam ne murid nga bokku da ko xane mom da bokku ci mbolam rek bokku ci mbolam de wuro Waaw manam mune est ce waxna ko sax ci bir wax neena lol man na ne mune est ce man naño bolé wirdi nga xane bokku ñu ki mure man na ko bolé wa man ne manam interview ci bom da na jëfë wëddu tiyal ñi dégg ba wa mam ci onou biraym ci mi joxon nako khadir riya sasili ye joxon nako makhous waaw legui te manam bu yalla dogale ne nit ki sat yi nga xamne dajene ci wirde yi comme lu melne baye bakkar yu magi ak yoy manam amna ci ngant dal mané féké nit ki manam dafa am ngant manam sun borom da ko na tocc ci misal muy ndialo wala muy nan sangara su woba tam day jëfëndiko yërdë wala manam day nekk teeli bo xamné mom du jëfëndiko yërdë bi dit manam ci xam nga yërdë bi manam légui ki nekk mu'min dum yalla bu ko aliwoko di ab jurit di jëfëndiko safi islam ma ngay julli ma ngay wor ma ngay tosaka ba nopi nak di selal nak estan moy selal bu taxaw ci selal ci lay jëfëndiko won nak wërdë bi manam képp ko xamné jëfëndiko mana atté l'islam ba ma teug wëddi wi amul ngeen ñew wëddi wi mom ci ki nga xamné moko soxla wo moy ki nga xamné légui da bëgg matri bom
kamal la bëgg kamal mat da bëgg waaw way ku ko mom sëñ bi amul ko jey yoon mourid bi bëgg am connexion té amagul connexion dem ci kenn bëgg mu am connexion té koku nangu ko jox connexion bi mom naka la mëna def manam comme ku demone ci serigne bëgg ko laaj serigne bi nangu wu ko jox wala nangu la wax lu leer ci werd wi naka ngay def da ngay continuer rek doy loko ngir serigne bi wala xam nga manam serigne ali mu baax ma yaral ko yalla doon li ngeerum nit dik na ci mom manam nit dik na ci mom wax na nekat docteur yi dañ ko appal nañ ko ko dal ne ko nangam mu ñew ci mom nak bëgg dal mu dimbali ko mu rek ben ngay joxe sa bop fi demotul ko ko le ci liga fofa manam fi mom fam nekkon ko na so mom mi bëgg na digge ginaaw mom legi ci ab digam jigeena su suñu ngay nekkon da ngay joxe nak sa bop fi manam da ngay ko ko te wu fi mana nak ki nga xamantene tay ji dafa bëgg ci na connexion bu señ bobé gis na nek kon légui man na nek ci señ bobé señ bi señ Adam da ko joxade am ak lepp waye nak dem connect wu nak fenen waw nga xamantene ñu bëlu lu ka rek ji mom mi fi mana señ bi Ndjay mom lay dama la djibul waw diko do de di ko liguel waye nak xamna ne serigne diou ndjay li soxla amugo ci mom ci serigne diou ndjay yi ko fenen legi ki nak mbeuram ci kenen ci misal amna ko xamantene ne neema xaram talib serigne tierno abdou man tierno darul man na da ñu ci man tierno ne ko dama bëgg ter bi ñu pam ci tion def ke lom solo pam ci on da ko yubbu ci feb lu xali da ko ki re sans permis neena da bu ci def ci def review wa ci fi ci xali rek jeeti ne ko na da dem ci mana legi soxna astu dawat xam na ci tanay ci yow connexion bi ko beugé yow da bu di upstream softwareñ seen ben la yubbu na ci ko ko doy ko wax yubbu ko ci comme lu ko xamantene da waye koku nak xam ko ko da djuk ngeen da bëgg am yalla xam nga djibul lu lu ci sunu mom ay waye dafa xey nak ne da bëgg nek lu mu am mu koy wul ci fatiya nak waw da koy jaral nak waw dar mom lu mom bëgg te dorum rek mom wa mo lu moy señ mbakk bi ñom ak am ci xey ak señ da Abdourahmane lañ am tam xel ne ci xam même ko da ngay laaj ñu ko dara ñu dañu dim ci rek am non na rek la waaw señ Mustafa waaw Issa Gueye waaw xamna abladu ma bëgg la tuté waaw ci waluk werd wi ci tariika bi dal manam ci walum ndax chart nak du chart ak yu mel nonu waaw damay laaj ndax manam kuy xol ndax du melni manam mouride dañu am ñaari dimension yu bokut wala tariika bi nga xane manam day melni amna lo xane moy deug deug yi yoonu mouride waaw nga xane moy li taxone jog señ bi deug deug te lolu mom ku ne xam na ne moy teur bi nit ñi selal leen seen biir ak seen ruhaniya yobul leen sun borom ñu am ab cër ci yalla waaw legi lolu ab dayo bopam la dimension bopam la benen dimension bi nak moy bimu deme lolu moy li taxone jog seen bi ci deug deug ci ciosan nga xane mom la def ci mbacke kadiorja ba fu jaar ba nim yexse cieyen ba nim yexse ndiarem sax amna ci ñen ñi nga xane yalla defon na tawfiix ñu am mana jondjog mom genn jondjog gi mayon len ko defal neen ko am man ak bi mbolo bare ba bare neen ni nga xamne mom lam waxon rek lañ koy netle ci xissa bobu ki ñewon ne da bëgg teur bi mu ne ko de defar mom takkola la ci fi ne jot gi mayutu mako da naka demal ci ballu faali defar nako waaw legi duñ ci mëna déggé na kon mujjig gi itam dem na ba mbolo mi nim ñëwé bu bëssel gi mel no xamne legi ñi mu di ñew mom day mel ne deug deug manam legi la doon haqiqa tariika bi deug deug mom jot ci du len yom waye legi nañ bok ci mbolo mi
xadna barke señ bi dañ leen jot ci aduna dañ leen jot ci alakhir bu ëlëk mën nañ leen ramu ñu baña ay fitna baña am ci ñom yoon ak yu mel nonu waaw nga xamne leg buñ ko xolé ci dimension bobu day mel na kon legi ñu mujju ci mom day mel ne manam manes na wax ne manam ci tarexe bi lañ bok rek ci askano dal ci askano waaw waaye buñ doon xol dimension bu xoot bi deug deug mom day mel day wal yalla ñu yalla bal dañ wax ni bokkuñ parce que connexion bi wara taxa bok amut bu fekkene li bëgg wax leerna waaw waaw nga xane kon day melne manam ña andon ak seen bi ci ngeel ben waaw ak ba ci ku ñew gannaawam sa te fekke woko te bëgg nak am dara deug deug day melne kon legi boba yow mom wërna du mëna ñak ci yow amma nak am isaage mi nga xane mom da ñew rek dina ci yoon wi bëgg na bok ci mbolo mi non rek waye mom amut yenn dimension yi manam nga xam dal manam warna doonu julit non rek nga xam nak manam finne day melne dañ ko tudde mourid ni waye ci tasawuf deug deug manam ci haqiqa mbir mi deug manam do am mourid deug deug laaj bi leer na bu dene bu gax leer na wala gisse ko nono xam nga mom mana li xaw mom ci mouridou war la ci ada mouridou ada wax manam mouridou tu ada moy mbolo ñom ci yalla ndax nek sa sa mom mu sene ko mbolo deug ok lool da ben ni ko ay graw yu da nga juu ci liman l'islam ya sa lay mujj lolu mo xam nga ñepp amuñu yitté yag amuñu sax manana façon bac amuñu yitté brûlé waaw waye kon li xaw mom manana mouride tugar rek la waaw waaw seigne mo tam legi bëggon na la jaar xamna seigne isa xawna laaj sama laaj bi sax waaw moy ndax legi man na nek teuri bo xamne damay aju ji seigne bi di joxe adiyé di xidma ngir seigne bi ramuma nga xamne legui du manam do meuna jël werde bi waaw nga xamne day am benen teuri bi nak bo xamne won fa bëgg bok ci gor yi ali nga xamne boba mom werde wi lay jël waaw wa lo manam wa différence bi wa nga xamantene de way jël werde bi waye wa manam day am teuri bo xamne day jëbbi ci señ bi ngir señ bi ram ko rek nga xamne mom du meuna atami werde yi legui limi man moy di joxe adiya di jang ci xassay di gor gorlu ci farata yi manam di xex ak bakkanam waaw su baba mu bok ci mouride nga xamne la tax mu bok ci moy bëgg bok ci njobotu seigne touba ak bok ci ñi nga xamne seigne touba de len deram ndax leer na ko ne mom man ta lijeenti bopam waaw mu am keneen nak ko xamne mom day jël werdu ngir bok ci gor yaalla yi waaw man dama ne ndax man na nek waaw manam na ci ci nak len yi nak ma tambay xal moy nen nekat ci werde bi mom ko koy am ku nek tarfu bi moy nak sa correction gi day jogi ci seigne mo won bi moy ne ko ne da ngay door ak salibi tali bi man nga ñew ci jeblu dem nga xam sey sa yow lu ko dalé yeeg yi yep man nga ci bañ ñane misal manas na sé ñu fallu mu baax ma amna ci waji digon ci mom laaj ko wër do tiyan mu joxoko ko bam la fe mu ne ko lu ci toy don mu ne ko xara tiyan mu ne ko nak so bëgge doon mu dina numay def mu ne ko da ngay jëblu man ay nga xamne yow bu re da nga bëgg jël réseau bi da nga ko bëgg amé ci sëñba mom da faaw da ngay jëglu ba nopi rek soko mëna jëfëndi covid bi du am ko waye bu dul lolu re da ngay jëfëndi covid bi té do tari bi bir sëñ bi manam da nga ci am jam mu yalla ab yoll nga ci ci am waye so ci bëggé nak am nak connexion dëgg mom faaw nak da ngay doon appel bi ba nopi waaw nga xamne pres fofu yi mana serigne ba ngay jeblu na la werne serigne ba jeblu na ci ep serigne ba ci serigne ba waaw lo mom mana parce la serigne bu jeblu ci serigne may nak serigne saba serigne bu jeblu ci serigne lañ bëgg ngeen ñoo andi lera muy réseau bi muy ko ney dox mana xam nga tay mana ci la bobu nga xamantene
waras na ko laaj yi ak sëri nit manana warason na ko laaj bala nga jëgul ci mom ne ko yow ku ci sëri parce que manana ci yow ndax am nga abonnement am bit manana ci yow ndax bok na ci fi am bit xam nga suriyo mi manana nek ci gang gi ci ba tax waye manana ci fi da momo ci xam na ne ci mauritania ku joxo wër de lay bindal liyassa ne man tan dang ko jël ci diw mu diw ci diw manana ci mauritania gogo da nañ gis ne ke nit da ay taj wala wala yana wala len sax li ñew ci su ndo ne ko joxaan ma wër de wër na gatt nax yow gent bi ay su sadu ko sam waye nak da nga tan xade ko ko xam na ne ak serignam cialalam digeur na waye da bëgg cialal gu gën na nak gatt te mo xam na serign bi cialalam gën na gatt mu ñew ci mom misal tay serign ci lu mostar mi nit man la ñew ci mom ne ko jox ma weltu ma xous ngir lan bëgg bi gatt ndax mom serign bi wala mom waye do tan lu mom ku bëgg na soxla ko ko amé da nga bëgg nak bokku ci bolé na ko gor mom do mom wax tan ka sant ñe rek ci bari mom ko ma ci lan mom ko la la ci waaw waaw seigne mustapha legui nak xamna waxtaan yu xatna sax xamna suñ ko mënon na jappat benen alchemist eggaleko waye lata bobu ñu dugg dara ndax xasaayi di ci la bokkon te juñju nga ñu legui nañ jangino xasaayitu legui mom legui la xew rek ngir bëgg dara waye melut won non kon fatali ñu tuuti ci bi fi cheikhul khadim di nekk num meloon waaw mana xam nga ci xasi di mom ginaaw seigne bu mag belle seigne lay ñoom dem ci cheikh mustapha waxoko waaw dem ci ci mom neexo day gis na ne seigne bi mom ginaaw alcorane ak hadith xawmo won lu mu doona fonku lu may xati de kon nak ko xati de nañ ko dajale manan na lay ci legi mul ko yalla do 44 bo cheikh mustapha dem man lettre ba gis nako lettre bo ci bi la bindo bindon cheikh mustapha gis nako beyti ma xam ginaaw ba mu dem ci Seigne Fallou ma ci Fallou bari ko ak ba ci adi tara boy bu ci joju jur Seigne Moustapha di dara momo mana legi ñu tambale balé dajela gisna ñu suñu sotte ciw ci tumini ma Seigne Ram Diop lam bindon jox ko Seigne Fallou ci Fallou tonto ko ci Seigne Bissirou bindi ko gisna lola da xam nañ ko tenen ne kon ginaaw seigne bi la xasse day bari ci loxoy dongay waye jamo nom li nga xamantene da na nek ci loxoy dongay ay ñenat muy mag ñi so jange alquran def tay wir dag nangam waxtu faraxati waxtu yi nga xamne amo ci loy ci def lay tok jukki ngir baña wax ak neen waye li xew legi ni nga xamne ay nday reey lu xasse day ci jang ak yim xasse da sangam yoy mom di yalla mana xamuñu ko won nak ci deug ci yoon wi xamna nak nak baxna mom bu lu baxa bax la lu baxa bax la ndax tay jël say am waxi bu ne man kat mom lay faro di ko jangal yim bu bari baxna de waye nak lolu ku mel ne man nga xamantene man dama da diglu mak ñuy wax dama dem suñu ci alu dama jël ay bay sangam ay bay sangam dama ci dal di ci mooy bay ci mi ci dal rek mu ne kon moy tan gogu ni lb dia man na fajj lu te dou di gepp la la ma fajj dal ne man lay seigne fallo mako ci joxon digal xamna ne boba bu boba xamna ne geureum ko mukal waye dama xamne mom moko ko mom ndax boba mo ci neena ma dem ci mom dox ko do metti mere joom ne fa nangam neena mu jox ma digal may du ma degge lo ci seigne mooy muy te la ma ñam sawna ma dem ci spécialé wax ko ne da ko man day manana la legi dama bëgg ni ki nga tax ma ñaan bay yoyu ay man la juruma dara waye ma nga la koy ñaan ci barke nangam nangam wo wax ko ay wax ci ngir bëgg dëna ba bala ma bëgg mu mak man ko am kon man dama doon dibul mak ni lañ doon wax lañ do fa fañ doon jaar bu ñu wax xam nga ni manana commandé di koy ci xone mo tok kéré mom dara pour ji mom nopp na ci mom mom ak ñal lañ doon wax dong dañu def rek lolay ko mari ci waye nak légui nak nit ñi ko ginaaw yalla nañ do sax
amuñu culture bobu da dañuy créé wa ñen té ci dañuy ci jang baana dé man baana waye dal li ma gëna woor moy la mag ñene ko mag ñi lañ leen nekkon moy dal buñ jullé ba paré wala ñu def yenn yi paré tok jang yenn khassida mana bu ñu tax ci seené la wara kan ci la wara ni do wara dañé dañ ko def comme prata mo tax da koy fay yaaka na ci ça jombul mu da ko ñu dindio xamé kay wërdi da koy fay da ngay fay na fi le ginaaw yow loolu da na la ciu julli kané prata la ci yow mel na ñu né ci yow mana prata yépp kon yow so la fay prata yépp nak am nga jot man da na xam nga legi man nga ba am juroom ben fikat nga xamné legi tay yow to jugge ci naay ba legi wër yi da koy tok dara jangu am nga waxtu wo xamné ko yañ jang difo dara ci nga baña neral sa waxtu nga jël ci dukkati de ci ko jang nga né mo amul lim dukk bu di lay lan day don taasu farata dikke ci nga tek dukk ban ané ca waye bo gone yu lim bu bari ci xassida ko jang amna señ sam loka neema amna way yo xamne da nekkon ci xel ko am di jang manam nu sima nur dayri ak lim bu bari neena mujju fa tax manam tuna bu dem ci ciono wa ana kan da koy def ci bu sama ci tenen da bu di gënde nak ben defatu electric ñu neena gis nako dal ni kat ci def peeno lu batlu xam nga kon ko wax ma nga wax xel ko la ko fi mbi digulun defuko kana xana di sant tu yon ogal ci misal neena ci amna be amna ci gel yu da fa genn ñu tuba da xana li jeexna ñu tok way ci dal li xol mu fiixna amul def mu tekkir kër gi ak kër gi dafa ay nek bu ba ba señ du nek ko ko refli mu ba man dama xol tok defuma dama def ko señ bi ne ko day mo ne tok ci digal de mo gën deg na wax bu baax waaw manam so na waaji tak na ba son yaakar na def na ngoro señ bi ne ko togon ci digal mo gën xam nga la tafalo cheen bi kay ri ci isa sa tun ci ko ni ni ma ak mourid la ma ñëru doon ci play doon kon señ moustapha su ma déggé say kaddu moy ñi dem bay tudde seen bop bisri wala ñu tudde seen bop mu khadimat wala da nga gis sakku ñi dakant rek et fini wala dara lool daal demone ci serigne mu jox la neela del jang khassida gogou mo gënonu wër nga tok diko jangal sa bop bañ la cey dakantale wala nga cey dakantal sa bop man de man xam na ne man ci xassida yi dara koy jang xassida guma gis musu ko jang dara koy durus waye ibn xassida cap lay jang gis bu set moy rabbi bi bi may saw te suñu pinteli la ko ko laaj ma digal na ko digal na ko ba ba may ñet tion dal de ma lu ay secret akeler yalla ko sun mo am defal man xassida gi limay carte carte man ma doylo ko man ndax man amna ci izna khas xamal na sa do dagal na nok le dem dil ab bisri bu gudd lol dara mi dara ko def ab limbu buru jeex waye amon ndigal ci dem xati de bu gatt